di remercier waa SONOP jiital ci seen directrice Mame Diarra mi nga xamante ne Diourbel la dëkk di Diourbel waa bawol comme ñun Diourbel waaz kontaan ci moom ci li nga xamante ne moom lañ ko jox mu mëte ko. Seynabou ñu ngi lay remercier di remercier monsieur Traoré ak monsieur Ba ak madame Seynabou mii ngeen àndal. Seynabou yaa ngi ñuy remercier ñun waa CFP de Diourbel mais ñun ñoo leen di remercier waa SONOP parce que waa SONOP dañ fi ñëw pour jàppale ñu former ñu ci profilage ak ci yu bari. gannaaw loolu yemuñu fa dañoo jël matériel bu bari jox ko waa CFP de Diourbel xeebuñu ko li ñu indi te ñoom dañ ko xeeb naan bu ñu mënoon lu ko ëpp dinañ ko def mais ñun xeebuñu ko. jox nañ ñu ordinateur muy ñun man RCA yi bi boo xamante ni ci laay liggéey dajjeegu ma ko ba léegi jox ñu appareil photo jox ñu ay clé jox ñu yeneen yoo xamante ne yéen pour yéen élèves yi la pour ñu xool seen dextérité ak leneen ak leneen. ren nag defuñu ko parce que dañu nekk ci ay construction moo tax utiliser guñu matériel boobu mii ñu def bureau directeur kon ñu ngi leen di remercier ci loolu Jarabot merci beaucoup. yéen les apprenants. parfois dañ lay jël pour say compétences mais yàgg fa sax fa say compétences de vie moo la fa bàyyi parce que compétence day compétence de vie. nag compétence yoo xam ne nii day delloo ko ci yow mën-mën bi nga mën bu ko defee kenn ku ne day sawar a jëflante ak yow. tey nag ñu ngi fi teew en équipe fii ci CFP de Diourbel délégation bi ñun ñi ànd monsieur Traoré jiite ko ñu ànd ak monsieur Ba ak madame Seynabou Cissé. ndaje bi am na solo ci nekk dañoo ñëwoon fekk si ñi nga xamante ne ñooy ndaw yi nga xam ne ñu ngi leen di tàggat ci centre de formation professionnelle yi mission bi mu jógee. dañoo xaaj ñaar ñiy dem zone nord ak Saint-Louis Dagana ñeneen ñi ñëw zone centre ñu def Fatick def Nioro def Diourbel tey li waral solo si mooy dañu gis ne que xëyu ndaw yi dafa nekk lu am farata ci politique tey développement bi état Sénégal engagé ñu gis ne nag centre de formation professionnelle ñu ngi tàggat ay ndaw te ndaw yooyu au-delà de compétences techniques yi ñu mën a am maanaam xarañte bi ñu war a am seen liggéey dañu war a am lu ñuy wax des compétences de vie ci compétences de vie yooyu ñu ngi ci waxtaanee tey ci les compétences personnelles les compétences méthodiques ak les compétences sociales yi nga xam ne ndaw bi ginnaaw ba mu amee métier ba pare am xarañ ci métier boobu dafa war a am ay jikko yu mu làmboo yoo xam ne tey mooy tax mu mën a def performance ci métier mais mooy tax tam particulièrement ci entrepreneuriat mu mën a entreprendre ba pare mu mën ko réussir. donc tey ci ndaje bi waxtaan nañ ci nit ki nan la mën a def ba am un projet entrepreneur bu gudd fan maanaam le projet personnel et professionnel mais ginnaaw ba mu amee projet ba pare tam mu xàmmee lan moo mën a tax tey projet yi nga xam ne ndaw yi dañ koy faral di commencer lan mooy waral mu sooxe ak yan solution lañ ci gis. donc daal en résumé solos ndaje bi mooy xale yi am bàyyi en repérage li nga xamante ne tey mooy def différence suñu gisee ñaar ñu am métier. ki nga xamante ne moom moo am yenn compétence de vie yi yenn jikko yi mu boole ko ak xarañteem dina mën a am performance. tey ci CFP Diourbel formé nañ une cinquantaine d'élèves ci cinquantaine d'élèves yooyu du fii kese parallèlement am na ñeneen ñu nekk tey Dagana defoon nañ Richard Toll defoon nañ Saint-Louis defoon nañ Nioro defoon nañ Fatick donc en résumé on a ciblé presque 500 jeunes yi nga xamante ne ci benn semaine bi essayé nañ leen sensibiliser sur lu ñuy wax les compétences soft et l'entrepreneuriat. xam nga service national d'orientation professionnelle moom ci njiitaloo ki ñuy wax Mame Diarra Diop dañoo xëy rek di dox ci gunge nit yi dañ leen di gunge ci ñu am seen projet ñu topp ko ba mu jeex ñu xam li ñu war a jàng dañ leen di gunge ci ginnaaw ba nga tànnee li ngay jàngit nga mën a insérer wu loolu la ñuy wax nga am xëy nag dafa nekk ci ñaar. mooy l'emploi salarié am ñoom dañoo bëgg liggéey ñu leen di fay am ñoo xamante ne tamit dañoo bëgg liggéeyal seen bopp donc service bi ñun dañuy accompagner dañuy gunge mais suñu gunge dañ koy gën a accentuer ci l'aspect psychosocial. soo gisee tey ñu ñëw ci centre de formation professionnelle bi di waxtaan ci entrepreneuriat xam nañ ne école yi dañuy jàngale entrepreneuriat centre yi dañuy jàngale entrepreneuriat mais dafa am benn aspect bu intéressant boo xamante ne ñun jàpp nañ ne c'était utile. ñu yokk ko ci bagage yu xale yi mooy l'aspect psychosocial
mooy tout ce qui est compétence soft te ci loolu la ñuy continuer. Après xam naa ne fii ak ki fan dinañ defaat yeneen activités yoo xam ne d'envergure nationale lay doon toujours jëmale ko ci gunge ndaw ñi ci seen wutum xëy ak faciliter l'accès à la formation professionnelle maanaam yombal yaatal njàngum métier fii ci réew mi. SNOP service la boo xamante ne amul ay entités régionaux soo demee ci région yi amuñu yeneen kii ñun li ñu mën rek mooy liggéey en partenariat ak structures yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci domaine bi muy centre de formation professionnelle yi muy suñu yeneen partenaires yi nga xam ne soit ñu ngi nekk ci formation wala ñu nekk ci insertion donc ñuy sant partenaires yi di sant particulièrement waa CFP Diourbel yi ñu dalal tey nga xam te ne saa bu ñu leen fëggee rek ñu ubbil ñu seen i buntu yombalal ñu liggéey bi parce que yombul ñoom it am nañ seen i objectif donc ñun suñu ñëwee si ñoom rek ñu yaatalal ñu yombal ñu sant gërëm ñeel na leen ñu ngi leen di sant ci duru Mame Diarra Diop ñu ngi sant waa CFP Fatick particulièrement directeur bi nga xamante ne moom moo ëmb équipe bi yëpp.